naa ko suñu Ahmadou Rafahi woo naa ko bu yàggul ma ne ko am na ñun dañuy tooñ ndax liñ lay tooñe mooy dañ lay jobaliser ak say bokk ak taalibe yi ndax bi ngay wax sa xel sax ni wut ci ñi ñuy wax ñu dagg ko kole loolu ak tooñ la ah te sëñ Ahmadou Rafahi kenn ku ne xam na position bi mu am ak kim doon wax naa ko keroog téléphone nee naa ko ña gën a rëy ca ñoom di leen jiite ca mag garam boobu sëñ Fallu moo ma leen gënal noonu laa ko waxee téléphone garam boobu sëñ Fallu moo ma leen gënal ak taalibe nun duñ ko kooj duñ ko rax dégg nga kon yow bu fekkee da nga am loo bëgg a wax Gana Messere bul jël waxi sëñ Ahmadou Rafahi wala ngay jël waxi sëñ diw déedéet bàyyil jàmboor kooku sama kilifa la mënoo fexe ba moom ba ma woon moo ñëw mu pes ma damay raay na ko est-ce que mbakki nga xam ne sama aajo faju na ci pes mi la sama aajo di faju ah loolu na ngeen ko bàyyi xel ginnaaw da ngeen a ngeme ab affrontement rek te ngemeeb defante man moom wala sëñ Ahmadou Diop waxoon walastu ubali bil baraya jamian ida gadibu wala in kunta radiya man boo ma meree du ma la faale ndax sëñ Tuubaa gërëm na ma te xam nga ko yow ndax yow nangam daal kon daal man maa ngi baal ñëpp ak di baal ñëpp ak wax dëgg yàlla jombante na ma ak ay ñenn ñooñu moom wax may li ma ci gën a naqare mooy damay xam ne mbuut yi may dendale léegi neexuma xam nga mbuut doo ko dendale ku mel ni man nga jël aw mbuut di ma tax waaw voilà